juróom fukki at ba tey jii may wax ak yéen bi Sénégal amee indépendance ba léegi sunu marché yi fu ñu toog dëññ da ñaaral fa musuñu faa jóge coow li mel ni tuleeg male xet gu bon gi wasaaroo fépp calte gi ak taxawaalu bi fu waay neex lal samp sa njaay ci yoon wi ba sax ci tali bi jaaykat yi ba sax mairie yi nañu am xaalis rekk moo leen soxal du organisation du cet du dara nañu jaay rekk te ku ci nekk lu la neex ngay jaayee di fixer sa prix bopp nga jóge ci marché yi sa yaram gënati dawati ci butiku koñ yi wala butiku Pulfuuta yi nu leen neex lañuy ranger seen marchandise yi amul aération léeg-léeg ñu lay jaay di wër marchandise bi ngay seen janax yi di daw fu ne dem sax bay bënn sachet meew yi ak bonbon yi te manque organisation bi yemul ci commerçant yi rekk dem na sax bay laal yeneen secteurs yi may bëgg a lim di transport bi mécanicien yi menuisier yi ak feneen ñoom ñépp mën nga leen a fekk ci benn barab lu ëpp fanweeri at duñu fa mës a jóge te duñu changer barab bi xanaa tilim ak salte ak ñàkk kaaraange kenn mënul comprendre jëlal transport en commun yi di taxi yi car tata yi car rapide yi ak njaganjaay yi nga dugg ci ba ngay wàcc sa bakkan mi ngi ci xottu gerte nu leen neex lañuy dawale dem dikk rekk moo ci tane gum ba kañ sax moom ci tënk rekk nag balaa ngaa laax lekk laax jaay grande surface yi ñu gis ñoom de am nañu ab organisation te prix yi am na yërmande ci askan wi te ñu jéem a roy ci ñoom ndax budul dara askan wi wutali nañ leen